Yeah, assalamualaikum warahmatullah. Hello guys. Apprendre Jàng Wolof. It is your brother Gumba Jao and welcome back to another lesson. First of all, I would like to let you know that I miss you. I miss you so much. It has been a while. It's a long time. I'm so sorry about that. Gars ñoo ngi leen di leen ziare di ñaan yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm seen mbokk la Gumba Jao di leen dalal baax a baax ci seen njàngum English. ci seen chaîne bi di apprendre des langues en wolof ginnaaw loolu ñoo ngi tuub ci yeex gëj a tàbb gi di la wax nam nañ leen waaye yéen a ngi am jàmm. alright incha allah tey ñëw rek incha allah andiwaat leen ci ay yenn ci ay kàddu yu anglais yu am solo yu yaakaar na xëy na am na solo ci ngeen xam ko dana leen dimbale baax a baax ci seen njàngum English. ok ñu ne tuddee ko useful English expressions mooy ay kàddu yu anglais yu am solo. ginnaaw bala ñoo tàbbi ci lesson bi di leen xamalaat ñi nga xam ne dañoo bëgg a jàng angale ci wolof tamit toujours am nañ groupe whatsapp boo xam ne si fa lañ koy jàngalee jàng angale ci wolof ci ay cours privé donc képp ku ci bëgg a bokk mën nga ñu jokk ci comme ni nga gisee nii ci numéro bi di leen ko wàccee donc inscription bi 2000 francs weer bu dee 2000 kon loolu yomb na ñeenti téeméer. alright donc kon ku ñu bëgg bokk jokk rek mën nga ci bëgg bokk mën nga ñu jokk ci numéro bi 0033 bi 758 40 87 55 ci whatsapp bi bu ko defee boo ñu jokkoo dana la wax naka lay tëddee ak njàng mi nu muy doxee. alright donc kon gaaw leen bala ngeen a yeex. alright donc let's go guys, let's continue our lesson. I don't know you. I don't know you. I don't know you mooy xamuma la comme ni nga xamee. I don't know you. Je ne vous connais pas wala je ne te connais pas. I don't know you donc kon ka bi kenn du ko dawalaale donc ka ak n foo leen gis ci anglais ñu commencé baat maanaam ka bi kenn du ko dawalaale k bi we don't pronounce the letter k. We don't say I don't know you but we say I don't know you. I don't know you mooy xamuma la. laa aarifuka yéen jàng arab. alright bi topp mooy I know who he is. I know who he is. I know who he is. xam naa moom mooy kan. xam naa bu baax. xam naa moom mooy kan. moom waa ji daal xam naa moom mooy kan. I know xam naa who moom mooy kan. Who he is. I know who he is. You are so lazy. You are so lazy. You are so lazy. Danga tayel lool. yow ko tayel lool nga. You are so lazy donc lazy mooy tayel. You are so lazy. Danga tayel lool. You are so lazy. Watch where you going. Watch where you going. Watch where you going. xoolal fi ngay jaar nit di ki tëli xool fi nga ngoye xoolal fi ngay jaar waaye. Watch where you going. Watch where you going. xoolal fi ngay jaar. Watch where you going. You're a good friend. You're a good friend. You're a good friend. yow maanaam xarit bu baax nga. xarit bu baax nga. You're a good friend. You're a good friend. He lost his father yesterday. He lost his father yesterday. He lost his father yesterday. Dafa ñàkk baayam démb. Dafa ñàkk baayam démb. démb la ñàkk baayam. He lost his father yesterday. He lost his father yesterday. Take it please. Take it please. Take it please. baal ma nga jël ko wala baal ma rek nga jël ko nga jox benn mbir wala nga ne ko baal ma rek nga jël ko. baal ma nga jël ko baal ma rek nga jël ko. Take it please. Take it please. Take it please. May God bless. May God bless mooy yàlla na yàlla barkeel. May God bless donc soit nga ne God wala God. May God bless. May God bless. yàlla na yàlla barkeel. alright guys, thank you for listening and I'll listen in the next one. Take care. bu leen fàtte ñi bëgg a jàng anglais ci wolof donc ngeen jokk ñu ca limat ga ci numéro boobu. alright, thank you and I'll see you in the next one.
Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you very much. Oh no, sorry, I don't have a job. I don't have a job. I don't have a job kon jeexagul gaa yi mooy amuma liggéey wala amuma am xëy. I don't have a job. I don't have a job. I don't have a job. Amuma liggéey wala amuma am xëy. I don't have a job. They are all the same. They are all the same. They are all the same mooy ñoom ñëpp a yem. ñoom ñëpp a yem. They are all the same. They are all the same. They are all the same. ñoom ñëpp a yem. Thank you.